koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam Asi toogaa bi am na solo waaye j'ai une question à te poser. Ah bon? Est-ce que tu connais des écrivains en Afrique, plus particulièrement au Sénégal? Si si. C'était Mariama Ba. très bien. Aline Badara Bey. Point. Aline Badara Bey moom ngay wax ci olof la bind Ndeer en Falaam te Ndeer en Falaam mooy sargal jigéenu Sénégalais yi nekkoon Waalo lii ma tee sama Cheikh Aline Ndaw ko bind sargale ni ko nun olof yi bindee ko en wolof mu bind ni mat fel téeñ ak seeni jaar-jaar. waa dëgg la da ngeen a niroo caay sax. très bien c'est en noir te lii couleur yi bokkul da ngaa juum foofu même modèle la. lii ñun ñëpp war nañ ko mën a gëstu. même Mouhamed Bassir moom tamit bind na ay livres yu bëri. Bassir du dem ah Bassir mën naa am carrière bu gën a long loolu parce que lu mu bind du ko gëm day gome te discussion am yëpp ay gëdd la ah fils boy fils pardon waay mën naa leen gis maa ngi jégalu de maa la nga woo j'ai quelques questions à vous poser fi ngeen dëkk waaw fii lañ dëkk ci territoire bi ngeen dëkk kaay la ma gis leen acca man fii laay liggéeyee mais li may liggéey yéen a ma ci mën a dimbali quartier bi ñu ne ñaata boutique la am. pourtant si bopp koñ bi fii nii rek am na benn boutique bu nekk foofu noonu. at bu nekk fii à langue na boy benn borom boutique bi nu mu tudd. Boubacar Diallo. Boubacar Diallo téeméer boy Boubacar Diallo ok ñu avancé Boubacar Diallo waaw première boutique bi àndal ci bopp koñ bi ak deuxième koñ bi. waaw kii mooy Ablaye Mbaye. Abdoulaye Mbaye. waaw Abdoulaye Mbaye. yee ak troisième koñ bi am na ñaari boutique yu fi nekk. te kenn ki Pël Fuuta la kenn ki séeréer. très bien Ndreng. Troisième 2 boutiques collées. Pël Fuuta ak lan. séeréer la. ok très bien. mais père yow. Alma lu mu fa demee noonu yow. merci xool wi ma dem leen par nature. mais yow koor gi jàpp na la moo tudd. avancé sa seen bopp ñu wax est-ce que sojul sax yow mi. man kenn mënu maa jàpp kañ man yaakaar ni waaye xanaa woo ma. assez tu poses trop de questions. une jeune fille la jigéen du poser question yu bari yooyu noonu. lan la. waaw. non man ñeme maa duggee noonu ci biir kër gi lan la. ah doo dugg xool ko. non. waaw papa yaay góor si kër gi mu daw dugg doo dugg. booy non man yëpp y a quoi. laisse le bol. ok. yow la defi. sors dans la cuisine. bu ñu waxee ngay xap-xapale li ma fi indi mission bu war a accomplir la. première pièce surprise ñi maanaam voulait manger le riz. Mañam nag qui est mangé pourquoi pas. damay gëdd. ok. non taxawal. non dama lay expliquer. xoolal expliquer. man nekk ma fi di xeex. parce que man yoruma yaram buy xeex. man yaram buy manger laa yor. c'est bon. voilà ça c'est bon. sors dans la cuisine sors. yow xam nga yow. Doma sors. ah doo ma ok maa ngi ñëw.
doo ko lijjën. Baas. waaw. alhamdulilah rabbil alamin. est-ce que ça va. l'heure de Magnam a sonné mu ni tërëx dugg ci cuisine fekk moom li nga fekk en place ma toog téye bool bi nii samay loxo mu wóor ni na tey du goûter Doucouré jox ma bool bi man ko tu vas pas goûter Magnam aujourd'hui. merci. mu xëccoog man ko mu avancé dem première mission accomplie. lekkul. Magnam ne pas ñamay. di courage. xanaa li ma woon a añee yaa ko ñam. merci. Bon appétit nga ma war a wax parce que boo xoolee samay tuñ xam ne j'ai bien mangé. ah donc Magnam waroon ñam moom moo ko ñam. kon Magnam ñamul. merci. Doucouré ñam quoi qu'il en soit ndegam Magnam ñamul. merci. koor gi ñëw na kooru Magnam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ Magnam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na